bismillahi rahmaani rahim min bahril mutaqaarab xalaas waaru naa ngir li xew ëpp na ku jóg wax ci yoon week sëriñ bii ko sos ci ñuy askanoo yoon wi dëkkee di wax ci ak réer te rëy looli làmmiñ di nos li ñuy yàq moo raw ci biir ñag bile te seetuñ lu dul nañ di am luñ di mos defi conférence mbaate diiwaan di sol ci ay boppi nit neen yu rëy yooyu du tus la sayxul xadim waxta daa koy wasal lañuy weddi ciy wax li lay andi mbas li xaw moo di jànguñ xamuñ am mbindam te duural ko daa ëppa def nam kurus dafay am ñu koy dunde moom yoon wi am ñu làqoo sëriñ bi te doon nit ñu ës gëmuñ lenn sax bamba ji xew na rek ñu ciy dund ngir tekki dij seeni wos ñeneen noonu yoon week sëriñ bee waral ñu dëkkee attaque faf di àddoo ko xas ndax it yoon wi day màgg day jëm kanam li lee tax xol yi noon yi bon bon gu fés covid bii defoon nañ ko fi buntu ngir teral ab deram jàpp tuuba di dës ci ay sos ak yi tappalay neen nu toog di càmbar bala xarte lee noon yi fas tusur ñing ci ay dil nos ak nocci ngir bi la boote bum jàll dooleem na des média jàpp ceeg doole ciy tas xibaar te man wax ju ñaw dëkke wej wej di tas lu fiy jëm kanam nag bari soppe day waral noon ya day yokk ñoo ngi ni xas te seen xol yi dëkkee di bax bay wañax du tee yàlla lim nam mooy wéy di des te kum neex mu noppal la kum neexulit na muñ baa mu dem ab le rek far ni mes mu jot nag nu dëkkee défendre di wax di xeexkat yi duñ tàyyi nañ dem bësës dañoo réere lool sëñ bi nañ xamle ko bu ñuy jéem a taqal nu seet door a xas te teg lépp ci njàngale muy lu leer ku xam sëñ bi doo def ko noon doo ko xas ñi ñuy yeb lu ngir poos di tuddoo sëriñ bi nañ jóg di leen artu bañ bàyyi sos di ñaan yàlla aar yoon wi tey kàttanal nu ngir nuy liggéeyal sëriñ bii ko sos ci barkeb yoneen rabbi sallim alayhi wala ali wa sahbi fekk noo ngi mos